mam neena buñ la toñé nga muñ yalla dalay fay muñ ga fayul la toñ ga manam muñ soko defé suñu borom daf lay fay muñ gi ndax muñ ben étape la bo xamné martaba la bu kawé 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 ci l'islam moy sabr waye muñ nak buñ ko waxé liñ ci djublu moy ñu toñ la toñ go xamné yow am nga possibilité fayu am nga pouvoiru fayu wala am nga pouvoiru mëna safara li waye nga préféré bayyi djéggelé té yalla rek tax mom moy li yonent bi néwon as-sabru 'inda sadmatil ula fi yefi xewé rek fofu ngay muñé bu la yalla tégué nat ci sase nga saxel delu ci mom nga xamné yalla la ko tek nga daldi muñ kenn bu dégg sa kaddu do ci ñaaw do ci salit